alhamdulilah rabbil alamin yéen a leeral la yu jëm ci koor ak atte yi nga xamante ni moom la am yëpp nag mu ngi aju ci mazhabu Malik. bu ñu waxee koor rek mooy nit ki bàyyi bànneexu biir ak bànneexu pëy ci mboolem bëccëg gi. buñ ne mboolem bëccëg nag mooy li ko commencé ci fenkuk fajar gi ba soog jant bi. buñ ne bànneexu biir mooy mu bàyyi lekk naan. buñ ne bànneexu pëy mooy mu bàyyi sëy mu ànd ak yéene jigéen suñu borom yéene jigéenu suñu borom ci jaamu yàlla googu muy def mooy gu koor gi. koor nag am na ay xaaj. am na koor goo xamante ni farata la ci jullit bi, am koor goo xamante ni sunna la ci jullit bi, am koor goo xamante dañ ko sopp ci jullit bi, am koor goo xamante moom naafila rek la ci jullit bi, am koor goo xam ne dafa xaraam ci jullit bi, waaye am koor goo xam ne dañ ko sib ci jullit bi. bu dee koor gi nga xamante ni farata la jullit bi lu mel ni weeru koor ci ñi nga xamante ni ñoom la war dinañ tudde ñu mu war ci kanam incha allah. bu dee koor goo xamante ni sunna la mooy lu mel ni taxawaayu arafa woor bis boobu tamit sunna la ci jullit yi. bu dee koor goo xam ne ni ko sopp mooy comme nit ku woor weer yi nga xamante ni weeru xorom la loolu tamit dañ ko sopp. bu dee koor goo xam ne naafila la mooy nga woor bis boo xamante ni amul benn sabab ci sariya boo xam ne dañuy wax ne lii mooy sabab bu woor, comme tey boo doon woor bisu altine ak alxames dañuy wax ni sabab bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko doon woor. waaye boo wooree bisu talaata duñu wax ni benn sabab moom moo tax kon koor bisu talaata bu fekkee dajewul ak weeru koor wala bisu arafa yu mel noonu boobaa naafile rek lay nekk. woor boo xam ne dafa xaraam mooy comme nit ki woor bisu eet mooy bisu tabaski wala bisu korte koor googu moom dafa xaraam. bu dee koor goo xamante ni dañ ko sib comme nit ki di woor jamono yëpp mu ni man kat liy des ci sama àdduna yëpp dama koy woor dootuma dog benn bis googu koor moom dañ ko sib donte am nañu ko xaraamal ci borom xam-xam. sarti koor nag yii la nga xamante ni moom la ñuy bëgg a tudd te bu dee ci mazhabu Maalik ñoom dëppoo nañ ci mooy sarte yoo xamante ni mooy tax koor war la ak sarte yoo xamante ni mooy tax sa koor wér. sarte yi tax koor gi war nit ki mooy mu mesure ba pare beneen bi mooy mu am kàttan ak koor. ñaar yooyu bu dajee rek koor war na ko donte yéefar la sax koor da koy war. buñ ne mesure la rek am na kàttan nag woor rek donte duy jullit sax kooram dafay war. waaye sàrt yi tax mu wér bi ci njëkk moom mooy mu nekk jullit. kon nga gis ni yéefar koor war na ko waaye su wooree koor ga du wér. li tax koor war ko parce que dañ ko ciy mbugal ñàkk koo def. li tax su ko defee du wér mooy ndax ngantal weddi ndax weddi gi mu weddi yàlla. beneen bi li tax koor wér kooru weeru koor mooy nit ki def ko ci jamono. nit ki tey su fekkoon dañu weeru koor lay woor ko ci rajab koor googu du wér. wala mu nu weeru koor lay woor ko ci weeru gàmm koor googu du wér lu dul ni dafay fay weeru koor wu wees woon. beneen bi tamit mooy yéene nit ki su wooree te yéenewul koor ba tey koor googu du wér. yéene bi nag moom mu ngi koy def diggante bi jant bi sowe ba fi fajar gi ñëwee diggante boobu yëpp mën na ci yéene. weer wi mën na ko yéene benn yoon mooy mu yéene woor weer wi yëpp bu fekkente ni koor gi dogul mooy su fekkente ni weer wi yëpp woor na ko benn yéene dina day. mais te su wooroon fukki fan te fekk weer wi yëpp la yéene woon fukkeel fan bi ak benn wóorul su commencé waat koor dafa yéene waat yéene gu bees. kon loolu mooy sarte yi. bu dee ponk yi moom mooy yéene te mooy liñ doon wax mooy muy yéene diggante fi jant bi sowe ba fi jant bi ba fi fajar gi di fenk. beneen bi ci ponk yi mu bàyyi lépp loo xamante ni dafay yàq koor lu mel ni lekk lu mel ni naan. yi nga xamante ni sopp nañ ko ci koor nag mooy mu wattu làmmiñam si la bokk ci bañ cee wax loo xamante ni àndul ak ngërmaande suñu borom. mu wattu ay cëram tamit ba bañ cee def loo xamante ni àndul ak ngërmaande suñu borom mooy mu moytu fo ci làmmiñam moytu fo ci ay cëram tamit. beneen bi ci liñ sopp bokk na ci mooy ta'jilu fitr mooy mu gaaw a dog. bu ñu waxee gaaw a dog nag saa bu ko wéree rek ni
jant bi sono dañuy daal di bëgg mu dog buy dog nag sopp nañ mu dogi tàndarma wala lu toy wala ndox. beneen bi tamit dañuy sopp mu yeex a xëdd mooy mu dem ba ca minute yu mujj ci fi fajar di fenke muy doog a xëdd. beneen bi mu bari taxawaayu guddi di jaamu yàlla ci guddi gi di naafale lu bari ak di jàng alxuraan lu bari ak di tudd yàlla lu bari ak xeetu jaamu yàlla yëpp mu di ko def. yi nga xamante ni sib nañ ko si bokk na ci mu dugal dara ci gémmiñam te fekk àggul ci biiram ak yi nga xamante ni mooy njëlbéen sëy bu dee sëy moom dafay xaraam waaye yi njëlbéen sëy yooyu tamit dañ ko sib. ak parfum yooyu tamit bokk na ci yi nga xam ne dañ ko sib ci weeru koor. ak jokkale koor mooy woor ba war a dogul continuer waat koor gi loolu dañ ko sib. Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko doon def te loolu jagleem na. mu jotal ci galaxndiku wala saraxndiku mooy mu galaxndiku bu baax wala mu saraxndiku bu mu àgg ci biir loolu tamit dañ ko sib. waxi caaxaan ak jëfi caaxaan tamit dañ koy sib ci weeru koor. bokk na ci yi nga xam ne dafa yàq koor nag mooy lu mel ni lekk lu mel ni naan. su fekkee nag dafa lekk wala mu naan te fekk ni ci njumte la lekk wala ci njumte la naane boobaa fay koor gi mooy fay bis boobu rek moo koy war. donte nag dafay jàpp mooy su lekkee ba pare wala mu naan ba pare yëg ni moom kat dafa juum ci mu ngi ci weeru koor du lekkaat du naanaat day continuer koor gi su weer wi jeexee mu fay bis boobu. su dee nag moom moo tay lekk wala moo tay naan te du ngàntal feebar ak yooyu boobaa li war ci moom mooy mu fay bis bi ànd ak kafaar mooy mu war ñaari weer yu toftaloo. bokk na ci yi nga yàq mooy wàccu tamit dafa am ñaar. su dee wàccu boo xam ne nit ki moo ko woo moom moo wootal wàccu ci boppam ba wàccu day war ci moom mu fay bis boobu rek su fekkente ni lekk gi dara duggaatul ci biir mooy wàccu mi dara duggaatul ci biir. su dee nag wàccu mi am na lu duggaat ci biir ba àgg ci biiram boobaa dafay war ci moom mu fay bis booba waaye day war ci moom tamit mu kafaar. bu dee nag wàccu bi tey da ko not wàccu bi moom moo ko not boobu koor gi wér na su fekkente ni dara duggaatul ci wàccu mi ba àgg ci biiram. bu dee nag wàccu mi da ko not waaye am na lu duggaat ci biiram boobaa fay bis boobu rek moo ko war bu koor gi jàllee. bokk na ci yàq koor tamit mooy sëy te su fekkente ni moo ko tey def te souvent lu bari nit moo koy tey di ko def boobaa day war mu fay bis bi ànd ak mu kafaar mu war ñaari weer. moo xam bi muy sëy mënu yu génne wala jotul génn waaye bu fekkee baatu sëy dëggu na ci jëfam rek boobaa dafay war a kafaara woor ñaari weer. beneen bi bokk na ci yi koy yàq mooy génn ak mënu yu te mënu yu boo xamante ni génnul ci lu dul sëy mooy mënu yu bu génn ci loo xamante ni du sëy. bu dee ci nelaw la léegi mënu yu bu génne boobaa koor gi wér na yàqul dara ci kooram. su fekkente nag du ci nelaw boobaa koor gi dafay yàqu te day kafaara tamit su fekkente dafa am lu mu doon seetaan wala moom moo ko doon wootal ci boppam wala yu mel noonu. bu fekkente ni monsieur la nag monsieur tamit dafay génn ci sababu muy seetaan dara wala muy xalaat jigéen wala yu mel noonu mais li leen di wutale bu dee mënu yu dafay génn ànd ak bànneex bu dee monsieur la nag dafay génn waaye du ànd ak bànneex. bokk na ci yi nga xam ne dafay yàq koor mooy ku jigéen ki gis dereti gisin wala dereti mbërëg boobaa tamit dafay yàq koor. bokk na ci li yàq koor mooy murtat nit ki génn ci lislaam bu génnoon ci lislaam lu mu toll 2 minutes duggaat ci lislaam ba tey kooram ko yàqu na da koy fay après weeru koor yi. bokk na ci mu yëkkati yéeneem mu dem ba ci yàgg moom daal yéeneetul koor même bu delluwaatee ni day woor ba tey kooram ko yàqu na tamit.